الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي رضواني وتمكين mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara ma indi fi ñetti laabire ci suñu mbokk jigéen ñi ñetti gàncax yoo xam ne war nañ ko boole seen programme dund pour ñu gën a mën a am ak wér ci wàllu dëgëraayu yax ci seen wàllu suukaru yaram ci seen surtout nag ñi am ay jaboot bi ci njëkk mooy li ñuy tuddee alxurfa kooku jigéen ñi dañ ko war di jëfandikoo baax na ci nit waaye rawat na ci jigéen ñi waaw ci ñëpp la baax waaye rawat na jigéen ñi xurfa mooy li ñuy tuddee kaneel dañ ko war di ko boole seen dund di ko def saaru ataaya di ko naan kaas suba kaas ngoon lu baax la ci ñoom surtout ñi rawat na jigéen ñi amee jabet wala buñ tolloo diggante léeg-léeg ñi nga xam ne seen sukar mën naa yéeg wala seen xorom mën naa yéeg dañ ko war di jëfandikoo kaneel mooy li ñuy tuddee xurfa ci arab xarfa ci réew yu bari lay jóge rawat na fu mel ni Siin waaye bar na léegi ba foo dem day am ci osan yi day am ci jaayikaay yu mag yëpp kon bokk na ci li ñuy tuddee xulba mooy finigere kooku tamit surtout jigéen ñi dañ koy jëfandikoo lu baax ci seen yaram la lu baax ci seen dund la infiltré rek def ko saar ataaya comme ni ñu naane kaasu café wala kaasu ataaya bu dee xulba nag ki ko bëgg a saxal bu mu ci weesu benn kaas bés bu set benn kaas ay baxal tolloog kaasu ndox nga jël benn kuddu café yi rek tubb ci sungufus finigere bi sotti ci kaas bi yëngal bu seddee nga naan waaw baax na ci góor ñi waaye rawat na jigéen ñi te moom finigere boobu lu baax la ci wàllu ndiggi luy metti ndax noonu tamit kaneel boobu kaneel bi dafa baax ci jigéen ñi surtout ci wàllu onselin yi surtout ci wàllu problème mu nen ak jafe-jafe butiitu njurukaay yi jafe-jafe yi nga xam ne am ci butiitu njurukaay yi nañ koy bàyyi xel moom xurfa boobu te mooy kaneel sunguf nga koy def rek kuddu café jëf ci kaas ba xam ne sot ci ba yëngal bu seddee nga sent naan jërul nag suukar waaw jërul suukar jigéen ñu bari tey seen butit di am ay picc wala am ay nen tëleen wala butit bi taq wala seen suukar gaaw yi yéeg nañ koy infiltré di ko naan lu baax la ci ñoom moom kaneel boobu waaye rawat na xol ba tamit surtout jigéen ñi nga xam ne dañoo amul soow dañuy nàmpal te amunu kii dañ koy def di ko naan beneen bi ci topp mooy sesam mooy li arab tudde juljulaan te mooy simsim kooku baax na ci ñëpp waaye rawat na jigéen tax dafay dëgëral seeni yax te ñoom léeg ñu tollu jamono boo xam ne dañuy néew doole seeni yax du dëgër boobu dañ koy def sunguf di ko booleeg laax wala ñu koy booleeg meewu amande sans sucre bi nga xam ne bu suukar di ko naan loolu suñ koy jëfandikoo ñoom daf leen di may danañ am meew seen yax dina dëgër seen sut rawat na même ñi amee problème articulation yi waaw problème woom yu metti ndigg luy metti tànk yu metti moom sesam boobu danga koy def sunguf rek jël kuddu def ci
kaasu meew kanja bi amul suukar wala nga boole kook laax wala sombi wala ruy di ko jëfandikoo lu simple la. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di nuyu sëriñ Modou Rasoul di nuyu caatum seex yi Mahmadan Fall. xam naa yëgoo li xew waaye bëgg naa dem ci biir Ndakaaru gépp lépp lu fay xeetu yére rek nga jënd ko yëtal ma ko soxna Mariama waaw balaa 10h30 daal naam ñaari wali si yére Mahmadan Fall seexub seex yi maa ngi ci gaaw nag wala ma seexal keneen. maa ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.